lu aju ci xew-xew xeex bi amoon ñu di ko tudde waqaatul jamal diggante Sayyidina Aliyun ak HDP et religion. soxna Aïcha radiyallahu anha ak Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam. waaw ndax ak juyoo dafa amoon ci diggante Sayyidina Aliyun ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr ci masala mi taxoon ñuy xeex muy ñi rey Usmaan. ku ne xam ne ni ak juyoo amu ci ndax li soxna si doon sàkku mook Talha ak Zubayr mooy ni ñi rey Usmaan dañ leen war a lijjanti. ku ne xam ne ni loolu noonu ñu ko waxee noonu la ko Sayyidina Aliyun jàpp na ne loolu dañ ko war a lijjanti. kon foofu benn xilaaf amut ci ne mbir mi dañ ko war a lijjanti ba mu xilaaf ak wuute amut ci seen diggante. la ca am ci suute fu ne mooy soxna Aïcha ak Zubayr ak Talha dañoo gisoon ne li gën a yell mooy ñu jëkke mbir moom gaaw lijjanti ko bala moo sedd. Sayyidina Ali it gis-gisam di dañoo war a teey ba mbir mi yemb ci ay loxoom mu seet nu mu koy lijjanti. moo tax Qaa ibnu Amr ba mu ñëwee wax ak ñoom ci xalaat boobu ne leen la koy lijjanti mooy teey akuk dal. dañoo ànd ak moom sax ci xalaat boobu. kon lan moo gàllankoor seenu dëppoo ba tax xeex bi am li ko gàllankoor lépp weesuwul ay pexe noonu yoo xam ni jàmbaari fitne yi ñoo ko sos te Abdullah ibn Saba jiite ko. kon mbir mi li ci nekk lépp ci waqaatul jamal mooy xawaari ji ya defooni pexe ba rayoon Seydina Usmaan radiyallahu anhu ñoo ñëwaat def pexe yii ci biir mbooloo mi ba taal guerre bi ci diggante Seydina Ali ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr. HDP et religion. weesuwut loolu du dara lu weesu pexe yi noonu moo dugg foofu diggante Seydina Ali ak Muawiya radiyallahu anhuma lañ cay jànge ba tey xamee ci dogalub yàlla xamee ci xikmaam mooy ni aliyun radiyallahu anhu ab yemukaay la ci xam-xam, aliyun ab yemukaay la ci ak sellal, aliyun ab yemukaay la ci dëddu àdduna, aliyun taxawaayam yépp amul lenn lu mu ci fu mu ci taxaw ngirug réer, amul benn taxawaay bu mu taxaw ngir sàkku àdduna, amul benn taxawaay bu mu taxaw boo xam ne topp bakkanam mbaa mu bëgg intérêt personnel la moo tax mu di ko taxaw. lam gis lépp mooy wuute gi Muawiya wuute ak moom ginnaaw bu muhaajiroon yi yëpp ak lansaar yi dajee jaayante ak moom wuute Muawiya googu daf ko jàppee ak wàcc aw yoon mu jëflanteeg moom ginnaaw bu mu bindanteeg moom ay bataaxal, ginnaaw bu mu discuter ak moom discussion yu yàgg doog a xeex ak moom ngir teg ko ci fondation bi ni dafa wàcc aw yoon te ku wàcc aw yoon dañ ko war a tegaat ci aw yoon. kon loolu moo tax li ci borom xam-xam yépp jàpp lanu ci war a jàpp mooy ni Muawiya won gëm woon ginnaaw Seydina Ali wàcc ak wàcc yoon la. li wér mooy Aliyu mooy xalifa bi fi yoon teg ginnaaw bu fi Usmaan jóge, waaye loolu lépp nag ñu bañ a fàtte ni ku ki wàcc aw yoon nag dafa def ijtihaadu boppam, dafa góorgóorlu maanaam dégg aw déggin la am ak taawiilu boppam gum taawiil. te yonente bi li mu waxoon ci mujtahid mooy nit ki bu farloo jéem kem kàttanam ngir làmbutu dëgg, bu yàlla dogalee mu daje ak dëgg googee suñu borom dana ko fay ñaari pay. bu juumee te def lim man lépp ngir doon làmbu dëgg suñu borom dana ko fay genn pay. kon yellut ci njuumte boobu yi nga xam ni Muawiya juum na ko ci xëccoo gim xëccoo ka Aliyu te Ali gën ko yeyoo mbir mi waroon ko cee jàppe nag ab noon. loolu ahlu sunna yépp dëppoo nañ ci mbir moomu ñu teg ko ci suuf.
ahlu sunna moo xam ay salafi yu lañ moo xam ay suufi yu lañu ñoom bokkul ci seen mbir ñuy jël Muawiya mbaa Amr ibn al-As mbaa kenn ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xas ndax loolu tàmbali yàqu teg diine la goo xam ne kenn du xam fu mu yem buñ ko ubbee buntu boobu tey suñu borom li wax mooy tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa alayha laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu ya'malu wéy nañ lañ fàgg woon ñoo ko moom li ngeen di fàggu yéen pour yéen la kenn du leen laaj lañu doon def ñoom xew-xew yooyu liñ ci mën a jariñoo lépp weesuwul rek ñu xam ni juyoo moom mbir la mu suñu borom wàccee ci kaw suuf depuis mu wàccee doomu aadama yi fii ak tey te du dañ mukk yi di am juyoo googu nag mën naa bàyyikoo ci fu ne mën naa bàyyikoo ci ñu ne mën naa bàyyikoo ci ñu baax ñi mën a bàyyikoo ci ñi dul ñu baax loolu rek lañ ciy jànge ba saa bu amee it mu bañ noo bett rek ñu xam ni àdduna noonu la baaxoo doxe ndax nit lu ko bett man ko waaye lu ko bettut it mën na ko bañ a man lan la ñuy jànge ci xawaari ji te mooy mbooloo moomu nga xamante ni dañoo toppoon Seydina Ali bëgg ko lool wala bokk woon ci ak cofeel lool ginnaaw bi lu toll ni lañ ca amoon ci cofeel ci moom ñu weddi ko noonu ko toll ana lu war loolu lañ cey tontu mooy xawaari ji dara tegu leen la leen dal lu dul ëppal te islaam dafay taxaw ci kaw ak digg doomu ci pas-pas yi ak ci jëf yi digg doomu la islaam digle ci pas-pas yi ak ci jëf yi bañ a ëppal digg doomu nag mënta am mukk ci lu dul xam ak tey ak réer aku gaawtu toujours mooy indi wàcc aw yoon te doo ko yëg waaye nit ki bu jëlee xam-xam fa mu ko war a jëlee la ko xam-xam jàngal mu bàyyi ko xel jéem caa yar ay cëram. HDP et religion. jëfandikoo am xelam akuk tey dana mucc ci wàcc aw yoon moo xam ci ëppal la koy teg mbaa ci ak mànkil Sëriñ Tuubaa day wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita te loolu mooy njàngalem alquran mooy njàngalem diine mooy digg doomu bañ a ëppal bañ a yeesal ñu ëpp ci xawaari ji nag dañoo doonoon ay kaw-kaw yoo xam ni amuñu xam-xam li xam-xam di may nit ki ci am xel akuk tayit kon dañ koy daal di manqué biñ manqué xam wala ñu manqué loolu moo waral ak riir moo leen yóbbu leen ci ñu àgg ci takfir mooy jàppe Seydina Aliyun ab yéefar ci kaw nangu gém nangu attewu ga ko Muawiya doon woo ca xeex ba mu xasee nangu attewu ga rek